est-ce que xam ngeen ni réewum Sénégal mooy réew mu naqari dund te neex a deewee ci vidéo tey bi nag dañuy fas yéene def ak yéen benn jàngat ci benn polémique bi nga xamante ni suñu boroomu jën sénégalais di wóoyu ci Fadou Védé vidéo daal dina koy def mu nekk polémique boo xamante ñu bari ñu ngi ko ci saaga ko ci wax lu nekk tey nag dañoo fas yéene ñëw ngir def ak yéen benn jàngat mais balaa boobu dama leen ñaan ngeen daal di aimer vidéo bi daal di abonné commenter seen xalaat tamit ñu déglu vidéo bi te ñëwaat. ñu Fallou àdduna di dox ba yoon Nicaragua ubbi. je pense que nga bàyyi fi code bu bari. bàyyi fi coow lu bari tu fais partie des jeunes yu ñu gën a suivre ci plateforme yi. nga bàyyi fi lépp am beneen option am beneen vision ci àdduna. jaar yoon Nicaragua lan moo la animé woon. àdduna mun naa ne lépp kumpa la. kumpa kese la. après ñu dem xam nga dem Amérique xam nga juste xam nga bëri ambition xam nga boo nekkee jeune bëri ambition bëgg a tekki kut loolu kese la. après ñu dem xam ne Amérique Sénégal lépp benn la. ñun fépp mën nañ ci tekkee. je pense que ni ñu ñëpp dégg nañ li nga xam ne moom la Fallou wax li ñu xamul Fallou nag benn jeune sénégalais la boo xamante ne si day def ay vidéo sur les réseaux sociaux maanaam ay vidéo comédie la daan def sur YouTube Instagram ak TikTok. un jour yàlla def ko ni mu quitté réewum Sénégal daal dem Amérique kon ni ngeen ko déggee ci vidéo bi mu ngi koy expliqué fan la jaar ba génn Sénégal dem biir Amérique mu ngi ko jaaree si yoon Nicaragua bi dugg Amérique fan yi yàlla def mu daal takk soxna teguñu si dara mu daal di ñibbisi boobu nag moo jur polémique bii wax ji yëpp moo ko jur ñu bari ñu ngi ko interprété mais nit ki dalee ut Sénégal ak réew mu jamono ji fu mu toll métti na dund ko cher na jeunes yi fi nekk sax dañuy bëgg a génn moom muy ñëw et pourquoi moom muy ñëw fii loolu pourquoi boobu moo jur coow li yëpp ñu bari nag ñu ngi ko ciy wax lu nekk naan ko yow amoo ambition ñi naan ko lu leen ñu ko ciy wax bon ñu bari nag peut-être dañoo comprendre mbir yi man nag dama gis jàngal bu gën a gàtt mooy que ne wax ci mu wax bu doon man la wala yow il faut que nga xool situation bi naka lay demee bon nit kii ma xam mooy Fallou bu njëkk daan na ma reetaanloo def ay vidéo may seetaan di kontaan mais loolu yëpp noonu mooy defar est-ce que am na lenn loo xamante ni mu ngi ko daan dund loo xamante ni man xaw ma ko peut-être ak famem et loolu est-ce que noo ko moo ko poussé woon pour mu génn réew mi xamoo léegi nag bu fekkee di nga jël situation bi rek déggoo ko yenn dégg ni peut-être mën na la indi problème yow mi seetaan bu fekkee da nga bokkoon ci ñuy critiquer déglu bu baax mais expliquer la lu tax waroo koo critiquer li ko waral mooy que ni Fallou ñibbisi na si réewum Sénégal jaar na si yoon Nicaragua dem na ñëwaat na et lu tax mu ñëwaat peut-être moom mooy xam raison yi tax mu ñëw mais la plupart ñun si Sénégalais yi dañoo am lu ñuy woowee jugement facile maanaam dañoo gaaw juger doomu aadama soit ñu gis la yow ci li ngay doxee wala ci li ngay waxee wala soit ñu gis la nga daal di siiw yor sa téléphone portable di filmer sa bopp rek dugal sur les réseaux ñëpp xam ne rek ñu jàpp ne yow say mbir baax na te alors ko demewul noonu kii di Fallou nag peut-être li taxoon moom mu poussé ko moom mu génn réewum Sénégal jaar ci yoonu Nicaragua bi dem loolu peut-être moo xam raison yi tax mais yow mii di seetaan ak yow mii doon seetaan émission boobu di ko critiquer peut-être boo jëloon li nga xamante ne mooy histoire boobu nga xamante ne moom la dund raison yi nga xamante ne moom la dund nga teg fa sa place maanaam nga teg fa sa bopp bu doon yow naka nga bëgg nit ñi daal di koy interpréter naka nga bëgg nit ñi comprendre ko loolu toujours da ngay jéem a am de côté positif bi nga xamante ne si moom ngay bëgg nit ñi daal di koy comprendre li nga xam ne mooy sa situation c'est la même chose que li Fallou dund mooy que li nga xamante ne si waral na moom mu génn réewum Sénégal jàll si yoon Nicaragua bi doonul woon lu ko gënal bu gënoon moom day toog fu mu toog am visa am ak passeport am génn si réew mi ci yoon bi normal daal di dem di ñëw yow mii di ma seetaan man mi keneen ak keneen loolu mooy mébétam mais kenn amul mébétu jaar ci yenn yoon yi wala jaar ci gaal ki wala jaar ci feneen ak feneen di dem koo gis mu def loolu la peut-être am na loo xamante ne si ak ay raisons yi nga xamante ne si mu ngi koy dund wala soit vidéo yi ngeen daan seetaan di ko gis bu leen di bëggal peut-être am na lu nekk ci xolam loo xamante ni doon na ko camoufler ngir bëggal leen kon il faut que ñun Sénégal ñuy éviter li nga xam ne mooy jugement facile loolu amoon na fi lu yàggul dara benn jeune étudiant bu nekk fee ca Gaston Berger bu Saint-Louis loolu moo ko waraloon mu xaru bon duñu woon ne xaru nag lu baax la du solution man na jàppee ma ko solution aussi ak lu àdduna lu mu métti mënumaa gis man lu ma mën a xaruloo peut-être nag expérimental yëpp yomuñ bon loolu nag lu ko waral lépp lu dul jugement facile gis nit mu toog ci ruxam gis nit toog xamoo ko xamu la nga jékki-jékki rek naan ko nit ku bon la nit ki nangam la te loolu mën na dem ba jouer ci psychologique am dem ba jàpp que ni wala mu beddeeku ci société bi wala mu dem ba beddeeku ci li nga xamante ni si mooy environnement bi muy dund kon il faut que ñu éviter li nga xamante ni si mooy jugement facile
nekkul loo xamante ni si lu baax la te ñun Sénégal duna am habitude di ko def doomu aadama yi nit dalay romb di dox sax nga ni kii nangam la wala borom ñaari tuuri la wala nit wax sax nga ni kii borom ñaari tuuri la wala nangam ak nangam la wala nit solo ba jekk sax di dox nga ni kii nitu yàlla te alal ko kacapan pire la loolu yëpp ay jugement facile la yoo xamante ni si ñun doomu aadama surtout ñun sénégalais yi dañ koo tàmm c'est naturel nag nit ku nekk da ngay gis nit nga am yaqin ci kii mais warul nekk forcément da nga ko war a juger ba mu koy xam wala du ko gis ci ab jëmbam kon nag ñu moytandiku li nga xamante mooy jugement facile nekkul loo xamante ni si lu baax la il faut que ñu koy éviter ñun la jeunesse sénégalaise bi ñu bëggee avancer parce que yeneen réew yi instant bii ni may wax ak yéen ñu ngi ci beneen domaine ñu ngi xool naka la ñuy def ba daal di développer seen réew naka la ñuy xoolee ba seen réew nekk ci réew yi gën a kawe ci àdduna bi naka la ñu mën a def ba renforcer seen armée naka la ñu mën a def ba renforcer li nga xamante ne mooy seen système technologique beeg seen système économique naka la ñuy def ba gën ko avancer kon ñu ne ndaw Sénégal dañ takku jéem a xam que ne réew mii du Diomaye du Sonko ñoo koy defar ñun ñoo ko mën a defaral suñu bopp ku nekk nag ni nga am ni nga mën bul ko xeeb ngir dimbali réewum Sénégal parce que soxla na ko lool réew mi nag instant bi nag jamono ji caaxaan beeg foo beeg bari na lool il faut que ñun ñu jëm a am maturité bu doy que ni di liggéey ak di def li nga xamante ne si moo ñu mën a permettre suñu réew bokk ci réew yi gën a avancé ci àddina bi di leen fàttali aussi ngeen di woy di abonné ci chaîne bi parce que dañ fi waxtaanee lépp lu wàll ci wàllum développement personnel di fi jox ay cours yoo xamante ci wàllum montage vidéo wala photo lépp loo xamante ni si dafay jëriñ la jeunesse sénégalaise dañ ko fi waxtaanee dinañ jox kon dig daje ci beneen vidéo jërë ngeen jëf